ke nek ci la gëna amé ñeneen ndax jamono ji fukk na nit ñi tax fi mu nek nit ñi tank buñu sekkii intérêt tax intérêt nak muy intérêt muy passion bu jëmul ëlëk day yaq nit ki yaq réew mi ndax réew bu fekkene kenn ku nek sa intérêt bop rek nga sét kenn sétatul lu baax ci julli ni wala lu baax ci réew wala lu baax ci nit ñi réew momu ma ngay bërëngu jëm ci kan mu xootna ci kan nga lay daan té nit ñi dong ñoy baaxal réew ñoy def réew l'islam nak lu dëgeer la réew mo xamné amna l'islam dëgg bëggum seen batin ak seen zahir day rafet bu fekente ne xamal nañ leen li l'islam tañu xam ko te jëfé ko xamu nak buñ ko waccé fé faté ko top seeni bakkan bo gisé réew yi wuté sénégal yi wuté réew yi bari moy ngëm gi dafa dëgeer ta sax liko fi defit gannaaw yalla man nañ ni serigne souba ci fi nekkone ta farlu ndax tañu gëm leen waye bu fi serigne souba ci buñ fi nekkone itam ta farlu def lepp te nit ñi joxuñu leen seen bop wala wolu wuñu leen itam duñu nit ñi duñ ci jëriñu kon itam day melni yeneen rew yi rek bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr